nakité weekend bi fan la won sama keur noppal a ngron reposé kon baxna ya defo porte à porte ni monsieur le maire kon baxna ma len raw laj ko fu nekkon wa no ma kay wa mais ben fan rek la ñewul ma parce que man jeudi férié la wa jeudi férié ñu ñewu ñu jeudi mais vendredi bi la ñu vendredi wa ben fan kessé wa ñeñu dañi gey xamou sama waxe jaar fi yassine jaar fi c'est que yass na dango baye ci ligone xam ko neex tu vois maintenant yass wa lu la deg ñu na tax ñama gona ngi sante sek ne kon ci teus ba kala perturbe sek ñu ne ma ku jige ma na yassina perturbe teus nek teus du ko neex wax yass lan la jow na la de lu mu doon wax mom da ma rëcc yassine yassi xola mais jëw na la tay mom il faut mo inviter la mom parce que tay mom li xew ci tess bi dafa doy war trop waaw tay ko defati tay doy na war re xaaral dal bu ñuy tej rek mo wax leen ko kon wax mo mais xana boko leen espace cdao cdao ci lañu bok ah lutax ma li kon ko arrêté tay te ko arrêté wu le wa man loose bi may may xéti su bëgg la gis man communiquer mais waaw ñom bu len nexé parce ñu né ni dimanche ba lañu wor ñu kañ lañu wor écart bi dafa reuy ban dimanche écart mali gi meuna def ginaaw tamba ginaaw tamba ko na ginaaw kay kay xam nga kay ginaaw tamba ko na gi wër bëgg fa feñ te ñun feñul fi wa mali gi wa xam nga tombuktu mali fan kon gën mu nekkon nak amul écart man dëkk na yaasin mi mu ban quartier la def fa la ci igia lolu day lu bes la lolu day dom kon ngay wori yaas day yaas day war nga mëna wori nak tay yaas day tay ji lañu konté ñom mali wa lolu dem lolu dem reey na té ñu fi nañu wori tay man ñu mëna wori tay yaas yaas na bëgg ñu sa bop dé musuma xam ni tu as fait le mali fi fa mal di pays on ne musuma ko xam wër nga dekk bi dem nga mali mali ha man ni sunu sunu sœur bu mariama diallo way mariama mali leuyu papa ñu ñaanal ñaanal aljuma bi ñu benn juroom ñet fan yi wa papa wa suñu benn soppé suñu xarit bi ñu koy ñu baax fa la ci keur massar ñu koy ñaanal papa lañ ko doon defare khadratul juma mais yaas lan moko téré wori la xamul sama li yow ngay malien ndekati diñu ko neub yow kay li tax ngay genn ci ciop chaque jour bi xana malien la ilaha illallah ya ngi do ko wax manon nga no touser ay ciop de manon nga no toucher ay ciop yalla sa papa asen ngay ma ca france do ko nuyu wa ma papa xam na ni mo wa gagne taxaw te dima ko nuyu ni kay nuyu bu baax way jerejeuf jerejeuf waxal jerejeuf rek dina la yaa xol nga jerejeuf monsieur le maire yeksina jerejeuf wa ki ñuy door ci bir air algérie bi lan la man gisu ki bi dafa am ku ñu door ci bir avion wa sénégalais tamit xam naa ni mën nañu sétan di ah ñu ñëw yu xur rek dinañ ko ray rek bop pays de la terre ang ah ñu tuddé seen bop pays de la terre ang kay teranga ba teranga rek saw askan nañu muñ rek comme ta non la sama yaram bi tay lolo ko simi ñu gëdo ci biir avion bi metti leg ñu jëf tok di sétan xawma de en tout cas dal doyna war torop sénégalais yi nga dafa fa nit ñi wax ci nak er algérie est ce que mëna ko jël er algérie pour dem fa mëna ko jël sax parce que er algérie lolo ko jël comme te dem na fepp comme nga dem nga mali man dem sama tank sorewul amerique mo ci dess dem nga france dem nga états-unis ah man pour man dem nga france kon suisse la dem suisse yow dem au tourner du film france koru bitim rew wa ya grave mo sonen dem france sa papa asam gere dem su pokanje la ko togal te grave bi ñewul yow neena mo su pokanje bi sax mom la togg waaw mom la toggal ki ah te ñew waaji demul de top caméra yi filmé rek ba demul pourquoi faux bon nak nekutul France mais Pologne
kon mom yegg na ba Pologne kuma li gakku la dem Pologne mo ngi ba Pologne Varsovie yalla Yassine Seck mi mo xana tay altiné ji dafa ñew uniquement pour jommal ñu ma li ñu né dédd ni way mu né Pologne ñu né dédd ni way mu né Algérie Mali Mali kay Tombouctou ginaaw Tamba nga né dëkk sa dëkk bu Mali numu tuddu Faladji Izia OK kon baxna communauté sénégalaise bi dafa bari monsieur le maire OK kon baxna yalla baax ñu leen nuyu ñepp ñu koy nuyu mom Khalifa Sall fa mu nekk mu ngi sétane waaw waaw sa directeuru campagne Khalifa Sall directeuru campagne ñaanal ko yalla mu genn fa ra yalla na genn jamm Khalifa Sall mu Bamba Fall monsieur le maire sama directeuru campagne waaw ñu koy nuyu gouverneur waaw ñu koy nuyu baax waay ak adjaratu Aden Diong 1000 milliards ya ko ngi fat waaw yow maire bi dinañ ko jox xalissam wala dinañ ko jox mo jaxal ñepp nañ ko bolé ci dialogue bi hein aduñ ko waxtane ci dialogue bi comme da dialogue bi lañ waxtane dialogue bi est-ce que neul ni politique rek lañ fay waxtane ah sañ ñuy lolu wa ndaw si duñ ko jox xalissam bu doon até wu ñu né wa mais até nañu jox leen ko yefam ñu téy yefam tek ko fan ñu jox yefam way wax fa deug neex yalla nak père bay di sey wa ñu kérok fa lañ defé ndog yi bu ñu né waaw mu né sayété gor gu bax alhamdullilah ma yexsi rek lanima sal baangi non boudé am ngeen gam nañ la ko ubbé wa mère bay ni ma sa papa né nañ la ubbé sal ndaysan fala ko ñëmé defé moko defé won fa yalla baay ah ko koy père bay di sey ay de saw jawara tapis rouge ay de saw jawara waaw mën na ko fa defé momit de mère golf waaw ah ko da ngeen di defat tay wala wuro non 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 fim nek ni kay mom aj nañ dajje mom comme ta mali wori na ko de tay tay la mali wori na mali ne la tay la mali espace riao ah yalla baxna e ko wa la lay je parle borom ko fem ñu ngi nuyu do nuyu la ah monsieur le maire do nuyu la kan la lay je non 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 nuyu ko la man ma ci maire aslem Mère Asselin ba Mère Asselin mi ngi ci ñun transhumana dem na ci Pape Abdoulaye Seck mom mi ngi ci ñun non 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 ko kay nak mom la lay sé ni ngeen koy may fi promotion dafa bari buru fof ko feri non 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 wa tonto la comme te duguna pa kan tonto tonto ba tonto duglo le sponsor ban tonto men non ñi ngi xol parce que ak lu ko way mëna waxal tamit mom ayna trop politiquement ayna non non ayna du lolou dugg ñu dañuy xol ko ay rek ka man ci ba nga sa dom Ousmane Sonko mom day dugg mom dugg na sponsor day dugg Ibrahim Sall professeur du kan Ibrahim Sall Issa Sall ah de non dugul wa yow Ousmane Sonko ni ko fi dugal moy Constance tek tank fa mu ko tek tek ko xam nga rew mi tol na fo xamni musala fay xam nga lañ wara bay nan politique bo mënu leen jot ñaaj do def dama yalla jéggal bo mënulé wax lu dul deug manam fen ay sos bo mënulé sos bo mënulé wor sa way du politiser parce que lum la wax def ko non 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 politique il faut ngay sos di jadd non gis nga dundu doomu adam constance ci la bok non daf ci am solo dañ ko sé tam oui fa nga tek sa tam li Ousmane Sonko def man day personnellement ci la d'accord xawma nak lu kenen def man waxuma li ñeneen ñi def mais Sonko limu def lolu la d'accord min nañ ko ci ay cadeau mi kañu waxtaan nga bañ nañ waxtaan ni li d'accordo door say election ba mu jall nga tok na len amatul enjeu nekatuma ci ay njuj njaj melni yow da nga nekkon ci njuj njaj nekatuma wa nekatuma melni dama nekkon ci njuj njaj nene legi ka len waxtaan ma ñew tok lolu la wax non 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 bañ kat la wa yow nañ dem way yene kay groupe dem yene kay ñew ak ñin ci Moustapha Sy serigne Serigne Moustapha Sy aha digeentem ak professeur Issa Sall neexul de wa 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 crise amna de digeente Moustapha Sy ni ak wapi est-ce que du depuis élection wa néna non baxul kiyul de doxul de parce que c'est clôture officielle cérémonie officielle clôture université du Ramadan ci le serigne bi xam leen ne professeur Issa Sall seen nako ca dialog waye nak dem na sans son aval manam serigne bi jox ko ndigal la dugg wa PDS mo leen dugg waw kay way la jurisprudence Omar Sarr ci la deug lool ya sala melni xel mi neeku fi tay la ya sala la mo nga samali bité kuy xalat dépense pompe terre patasse ta pompe terre soble nañ ko netali yu la le quotidien ñew ak ñun ci bir crise am na fa dé ah waaw serigne Moustapha Sy dal néra yoniwul professeur Issa Sall ah
té tamit nak dem na fa nak ci lo xamné nekul digalum té professeur nak nekul président au parti bi nekul secrétaire général parti bi mom dal coordinateur la national dem na fa nak té yoni wuñ ko wayé professeur néna mom bi mi dem joko na ci ak ay collaborateur ñen ñoy collaborateur réro amna réro amna ko réro am dañu ñaan ko ñak waxtaan gi moy réro doko ñame ñak waxtaan bu am du xana du réro wa yow ki da dégg olof yow ma lay tégal fi journaux nan la wax ci olof mo nga nan ma ay les régions du clash né lolu moy sa olof enquête ñewal ñin ti ak ñi di rek ay gis nga dialogue bi ay dégâts collatéraux le jour effet secondaire jaay walay dalay effet collatéraux tioli am ci digënté Omar Sarr ak Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade ndéssar xam nga PDS d'accordon nañu né dañuy dem ci dialogue bi ba délégué Omar Sarr ak Cheikh Dieng maireu ji de Thiaroy ko nga xamné moy chargé des élections mo remplacer Sadi Ndiaye dégoma dé li lañu teunk Omar Sarr nak da jék jék rek gisou communiqué à son insu réunion yépp Omar Sarr fekké nako pour préparer la date du 28 mo dialogue bi ñu xey gis ko mi ngi ni li nak mom motax ba Omar Sarr dal di muju fep communiqué bo xamné yegul tinut d'accordu nañu pour dem ci dialogue ba délégué seen nit tok ba xaja guddi gis communiqué ci lo xamné kon mom fama communiqué biñ doon wax auparavant yegul gisou tinut dédé té ñom waxtaan nañ seen biir ba ni gi ben lay dem libération fa la ñew moy Karim Wade ak Omar Sarr toj na yex waw nañu ciowli ci kaw la degoma de ben kangam neena Abdoulaye Wade bindul ben communiqué amna ñukoy lam la depuis Doha ci Qatar fa la dom ji bindé communiqué di baye muy wad baye mi yegul tinul man da kassa Doha dal momit ki la mo xon kanam te gis nga Karim nenañ bimu nekké ci kasso bi moy dialogue bele wa nga xamné grâce am bi demone na ba leer kilifa diina gu mak ci Touba wax ci bam demay côté mo doon wax wa PDS nan len dialogue mak ci Sallami bo len ci bokulé damay démissioner PDS mom Karim waw ba gaay dem ci dialogue ba ci la grâce bu rousé dem Omar Sarr nak lay ko miti yegul tinul communiquer na nak ko xamni dem na ba wax Abdoulaye Wade ne ko sa dom ji amul ben yar wada impoli nak xamul dem nu muy waxe ak nit ñi Abdoulaye Wade ne ko même man sax yeen say non lay waxe man c'est un fils à papa je dirais à maman voilà sur côté ñi ñoo ngi ti opposition bi tass ba né tassar Ousmane Sonko japp ne gis nga dialogue bi walum cercle grand théâtre ah oui grand théâtre pire opposition bi tass direct info ñoo ngi ti Abdoulaye Diouf Sarr da songu Ousmane Sonko waaw xamal ko ni dal Ousmane Sonko dal ku yeen bopam la ndaysan nak bi yarit ñing ci biir deed way waaw loolu Abdoulaye Diouf Sarr waxat ci las ba tay source a nañu Abdoulaye Sonko kay gaay dañ ko songu ak doole de waaw ñepp ko songu mi ngi ni critique yene kay ñew ak ñin ci gis nga pur da fa yankal neewal doole la bande des quatre moy quatre candidats yi wa pur waye pastef mom est ce que d'être ça da achevé sen kurel gogo billahi vox populi ñew ak ñin ci Ousmane Sonko ba legi ni le Seigne Moussa Fass yi ngi ni deeng nga lolu voilà limu wax ci professeur Issa Sall nak neena mom soxlawul di wor digënté mak señ bi amul ben xarma yalla deug les éco ñew ak ñin ci wa BBC enquête bu doy war BBC révélation bu doy war ci yorinu pétrole du Sénégal fuñ ci tollu doy war baña Aliou Sall ak Franck Timis Aliou Sall monsieur le maire wër wu dé wulé fukki million ak ñaar ak genn wala la doon fayé ko ci suñu pétrole bi 12 million 500 par fin de mois ci pétrole bi néna en tant que consultant té amul ben xam xam ci pétrole mom Aliou pétrole bi gënégul ni dét xam nga ay avocat Timis sax ak Aliou Sall suñ néwon li ñu wax ni amul ñu né waaw waye dañ ko nangu né nañ mo corruption bi guerre gi dal lañ d'accordul waye dal loolu am ah mo ñew nak mo nañ ko li contesté muy walum le mot corruption ndaysan corruption la ñi bay waaw kay waaw kay mais ils le connaissent né Aliou Sall li la def mok Franck Timis ngi ni lañu déssé won sax ci participation ñom Timis gogo BP ñaata la ko jëndé
125 milliards. Nous avons 9 millions, 12 milliards de dollars. Il y a 40 ans, nous avons fait. Je suis allé à la police. Ça fait dire que lol di santé lo marié xolal cybercriminalité 300 milliards ci aduna bi mom la généré fi ci Sénégal rek fa États-Unis autorité xolal autorité femme mariée étudiant hein japp nañ ko né chef de famille entrepreneur santal escroquerie ñu né ñi dañu wax tay 24 heures ñu wax ngeen ci Ligue des Champions Sadio Mané wone ci bopam ñi ni gaña na ko ba Yalla baxna Yalla nañu gëna fi wa président Macky Sall nak neena ko nak mu dess Coupe d'Afrique bi wallahi aw li dal fi nekk ni dal man dal gis nga man ay gagné nañu ci Europe ak nangam sax ñi dal dañu bëgg gagné coupe Sénégal lég lég ñu né c'est une terre de foot bo xamni yow bo ubé ñin suñu armoire bi ba légui amul benn coupe buñ fa tek palmarès zéro té buñ waxé ñu né terre de foot Ndaysa o rek yow nek ci gagné rek Ligue des Champions wala ñu gagné ñi dal nañu classe classement yépp ñom nañ ko coupe rek lañ ñom waaw fa deug classement FIFA moves ñi ñoy jël pay chaque jour té buñ démé ci compétition ba té do premier tour doyna wa lool man salam no doyna wa Yalla ñu Yalla may coupe bay la baxna teus bi tay doomu Sénégal bobu té mu dé ci Maroc doomu Sénégal dé ci Maroc tay yow yang koy gis ci WhatsApp bi nonu ñukoy def nonu waaw tañu te kiñ def ñu ko da Khadim Sow mu Khadim Sow lu tuddu waaw geej way gogu nekk te la dekk han waaw baxna dina la wax après affaire ma ngi gis ñu ñe dañ doon wër ay mbokam waaw dina la wax après affaire bi nan la demé ko dafa am lu telaxu mané mbokk yi kay feñ nañu leneen kay lañu wax xara ba après la bu ci xëjé tam ñu tégaat viol ba ko xamni viol lañ ko tuumalum dañ ko ci kasso bi waye mbiliñ ba ci genn na ba nekkat sa kon bay lembé Non. Fais attention, il est violé. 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 Il est Non. Yalla baxna kon ci kanam di kaji client ki bari fam faccu ko mu jappandi